bismillah alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala léegi d' accord xamante ne ñu def mooy woote majmuwa Fatimel HT waaw maa ko ubbi maa ko taxawal maa ko tuddee tur boobu te maa jël tur boobu def ko sama laxab man waaw ci la nga bëri la xam nag waaw moom loolu nag day wane ne ma man nag ko dëgg fa laqab bu gënoon si mooy Lion adoré waaw mooy alxadam fa xarim xom non loolu mooy al-asl moom moo ci léegi nag dama dem ba gis al-asl mahbub ci français quoi Lion adoré waaw léegi man adoré ko moom si ko bëri jëm nii léegi man pourquoi man duma xaatamu bañoo jeexee ma xaatamu aasifin am sa xaatamu bi day yomb trop quoi dafa yombale sama jàmbale bu demee dañ xaatamul aasifin léegi maanaam lépp loo xamante ne dem na si xalaat yi rek yu ne sama métier ma maa ci imam yaa ci imam bi maa ngi fekk fii sama yi am na doo ko waxee woon ana xaatamu aasif قل بس تاجر عشقي رمى ونوفكم وكنت خاتم عاشقين سلطان est-ce que ليست محمد léegi majmuwa bi rek macha allah ku leen nekk fi jàngale pour yaatal xam-xam ne tasaare fan nag ngeen tekkiwul si ñun bu nga ñëwee nekk macha allah yow insaan affaire quoi waaw ala kuy xaal ñëpp nga su ñëwee taskee bu fi jóge man macha allah ni ma neex ci yow mooy dangaa bëgg a topp yéen quoi soo nekkoon si alamu technicien wala alamu technologie yow waaw dañ ko naan ma tudd noonu alamu technicien alamu technicien wala yow dañuy tuddee taxdis yow taxdis yaa tuddee macha allah comme bi nga taxdis ku la chey léegi bi nga ñëwee nag macha allah fekkee kii bi nga ci nga déggee ak ñu daam yi noonu te amoon nañu dil amoon na sami asxaaba bi goon laa si ma léegi yow bu ngay commencé majmuwa bi yow yaakaar naa kan yéen a commencé ci li may rappel ñi ngay fàttali ñu bokkoon loolu ñu si bëgg daanaka mosoo ci la bokk bu mosoo bokkoon si majmuwa kese la woon amul woon dil mooy bidaara la d'accord léegi nag bi ma demee nag ba ci biir nag ma am ay aadaar yoo xamante ne ñetti bër ku mel ni Amina Dem ku mel ni Saïd Nour Bassi ak Ibrahima Saïd Nour moom sama taay yi sama xalifa sama xalifa mooy Lion adoré moom laa dox lakk bi Lion adoré bi léegi soo gisee Facebook Lion adoré moom bi Abou Zara Sénégal yi moom d'accord jami léegi nu mu tudd waay ak ki ñu tudd waay Ibrahima Achib Ibrahima Ibrahima bi Arraqi dem macha allah borom hal taakulu shaqra al borom dine kooku bokkoon na fi maanaam ñu def film bu nag ak Amina saahibatul izaa ak waaw bi ko xamee am na ci benn ay sama dugal nañu xana shaabi ñu ngi nekk dafa nekkoon fu ñu bëri baaxul li tax ñu wax nañ def mais boobu yow amul woon comme ay mawaasim amul woon ay mawaasim amul ci woon amoon na ay barab yu doon ndaw solution tu la sema c'est des imam Khadija Sarr waaw moom tamit macha allah bokkoon li ñu ñëpp ñu ngi ci woon léegi nag daana dox def ay baraam yi bon am na banaa bi si jiite woon loolu après la loolu après dem ba ci biir nag man ma ñu tësaat ci àllum waxtaan mu génn carrément dama génn bàyyi carrément nag léegi nag bi ma ñëwaatee nag après nit ñi wax ñu noonu dama ñëwaat nag bi ma ñëwaatee rek fekk si mag bu waat foofu nag bu ñu doon dawal ñoom ku nekk di wax rek léegi ci laa indee nag yaakaar naa jamono bi mu ñëwee yow. waaw ma indi jamono bu dugg direct bu ñu ñëwee nag ñu wax ci loolu yow. laa ñëwaat nag yow jox nga laaw. sax wala am na jox nga laaw nag damay naan sax yow maa si caaxaan yi. waaw dëgg yu waaw bàyyi. moo demee nag du jox nga laaw. d'accord man dama wax innovation te dama xam ne su ma nekkoon quoi di bàyyi woon sànq dama d'accord bon léegi man bizarrement tey laay soog a comprendre rajo bi laa wax askan wi lay firi. mosuma ko woon xam parce que dama ñëw rek ne la waaw sooy la rajo bi laa am ta nga bàyyi ma comme ni ngeen di sant. voilà léegi yow rajo bi laa wax ci lañ andee ci lañ commencé nag. bi nga ñëwee yow. waaw ville bi. ñu commencé ñu leen tëj plan bi jéem. dañuy yëg ñoom tante moom tante ne fan. salaaseel parfait Ibrahima di jox ko Aliou Diagne nekkoon nag boo mu kat demoon waaw jamono nag yi nga xam ne moom sax kii moo dem jëndi mais moom nag macha allah moom bokk na ci li nga xamante ne moom gën naa yóbbu àjjana moom macha allah mu jàng boobu noonu. moom wala Moustapha di doon walaay. moom macha allah jazakallah xayran mu jaay di rek moom. léegi bu ñu demee ne léegi nag bu ñu demee Barham bi ci loolu nga doon commencé tas ñun. waaw léegi nag bi ñu paree boobu laa commencé jàng tas nañu. waaw jàng kon leeral naa loolu. waaw jàng tas parce que boobu man du ma ñëw gis affaire rek bu mu bëgg ko rek fekk ci. waaw boobu man doomu ma la suñu bopp ma suñu tas bi maanaam def photo yu garaaw yi. wala bi man xaaral njëriñam bu baax a baax ci côté tas mi parce que. ci laa commencé tas ñoom tasaan yu bari. bi may njëkk a jàng tas vidéo dama toog nii rek boobu machine laa
maanaam yow imam man si la jaar mais yow ay montage ay affaire yi dafa nga jaay man pour wax rek ma la. waaw loolu il faut nga xam ne ci saa ci loolu. non état yi jox ñu ci moo tax sax ñu comprendre. moo tax moom du la fi ak sommeil. parce que man fi mu toll nii man mënuñ ma wax kenn moo ma jàngal montage kuréel la nga naan Bukhari moo ma jàngal montage. waaw man ni nga mun a waxee Bukhari moo jàngal montage. waaw mun ma wax ne diw moo jàngal montage. mun naa ne man maa jàngal sama bopp montage. autodidacte tout pas comme li ko gars yi di def. man ci mu njëkkee commencé montage mooy bi may jàng wóor ci Windows 98. te bu ngeen jàng wóor man du nga jàng. su ma doon woon solo yi ci mbedd mi wala benn photo nii dama jël ne man nii war naa ko defaat ci wóor. d'accord. loolu moom la ñu suma daal. fii mun naa sama ba gis Ibra Touré rek. docteur Seck dafa ay si office. ba nga xam si ADSL moom macha allah am si morom. un jour dañu ànd bu yoroon benn oto bu sonn nag fa toog sa oto boobu sonn na oto bu verte bi xam naa ne gars nañ ko xam oto bi panne. saa yu maa ngi moom si àll ba saa yu toog ba si yàgg rek xool oto bi ku cëy boo nekkoon office. waaye dama faral di ne dina ko jot a moom baaxul. bu baaxee. mais tuloon nag laa commencé même bi ma demee jaam islamiya ci seen majalatu waaye bi ñu doon defal. yaakaar su ma juumoon àdduna xaalis. amiin. bu ñëwee docteur rahimahullah moom dong moo xam ne mën naa affaire ordinateur. waaw moom rek moo ñëwoon ne ma carrément defal gars yi seen kii ndaxte kii boo ko doon defal góor la. góor boobu góor mu fa woof. xam naa góor mu moo doon defal xam naa mu xaw a yéexal gars yi ci defal bi. moom mu ñëwoon ne ma naa defal. mun na am daal boobu. waaw donc mosuma saa ci naan kii sa daan def. en tout cas boo xam ne la ma daal. waaw am naa taal yu foofu la dama daa defar léegi nag ma defar seen ma jàngat bi te su ma ko def nii mu macha allah. gaaw dama dégg dafa gaaw nag. dafa gaaw ma defar ko pare nag. léegi nag jamono jooju nag jaamia dama doon gis ni même ci PowerPoint gars yi ñu doon ñëw di ma taal ci docteur Abdou Baye Ansari. si atelier asnaata su si final yi su ko doon defar. dama defaroon benn montage ci PowerPoint. sama argument bu ma jël man dama gis bu ko yóbbu yeneen classe ba am ko. di ko aadu. dama ko tas mi mais tas moom mu ci ak si maanaam man léegi xaw ma ko caaxaan mooy maanaam yow say tas mi lan moo koy man moom moo mën a wax fu may exagéré parce que man bokk naa si ñi ko gën a jege maanaam ci xam balaa mi gi xam ni nga tas mi mais yow xalfiya bayda wala xalfiya sawda moo gën a bëri ci seen xalfiya loolu lan mooy seet da nga jàpp ni moo gën a fii wala lan. man dama nekk koo xamante ni dama ñaanal ma extra dara moo gën mooy dem abdu dara. d'accord man su ma jëlee xalfiya bayda amul dara. mën naa ne di mën naa si jëmale soo xoolee suñu tas mi mujj jógul. dama ne xalfiya bayda si ginnaaw rek. commencé segmenté ci kaw. man laa gis wante tamit su ma aboo yeneen kii rek indi su ma importé indi rek. day fekk ma tay. waaw d'accord avec fan nii bu gaaw bi. wante ma indi xalfiya sawda. soo xoolee su ma bëggee teg dara si kaw ma may teg. bàyyi fa dañ teg dara si kaw ma teg. moo tax mu neex mais bu ma li ma nekk si biir maa koy def. léegi beneen affaire. daa mel ni émission bi ñu dem si ay Bukhari yi. nañ dem ci xaatuma ci kër Bukhari dara si fekkee gerte gi. léegi bi ñu demee biir xam nga def nañu ruuj bi laa mu jaar mais xëy na soda bi mu waroon xam ku gën daan jàpp naa kaw mais fan la soda bi commencé bi ñu ëndee yeneen ñu bees taxawal moo si mu xam nga bi. waaw day naan bi nga ñëwee ñëw. li bokk ci idaara bi. ba ñu commencé taxawal barnaam ji normal. boobu nag gars yi amul fa seen ba nekkoon. ndax soo xoolee ñu joxoon barnaam bi ñëpp daa seema Ahmad Ba al muhandis. da doon joxe al mujahid da doon joxe. al mar'atul hadidiyya tamit da doon joxe. ak bon xanaa kay sadiqatu imaanu daa doon joxe. non. ala kulli xaal léegi xamatul aabiriin maanaam tur bi xamatul aabiriin tur boobu moom yaa koy xalaat yow yow yaa ko indi yaa ko indi te tamit te bu fekkoon jamono bi yaa ngi tàmmoon si tas mi yaa ngi commencé woon tas mi. waaw bon fekk na defal nga ma appel vidéo bi jox. waaw naa ngi ci defal naa dama sa bopp nag. li ma si neexee mooy xalqan ak sadaaya la ñu gën a tas mi mu ci. bon fekk na tas mi bi daa ñor. waaw boobu moom dafa ñor xaw soo xoolee dañoo tas mi mu rafet même sadaaya sa tas mi vidéo bi sax commencé rafet. waaw parce que moom jaww ji dafa am. soo xoolee si suba yi jaww ji fekk na ñu def na nag yow daa ngi doon fàttali ne koo xamante ne oto moom ngi di dem. Bang kanyang na. Musam. Tadi belum kembali kita kata ni sambil ni dia kita minum susu lama. Ah, moom amal yeneen gàll yi. Muhammad moom borom sol bu gis boo doon macha allah. moom daana def ay yenn. moom ci sodaayaan bi la génnee. waaw moom sodaayaan bu doon def nawet yi sax. pourtant nag bidaay bi avant que ma fàtte na foo xam ne ko am solo si mbay moom la mooy borom siise ay ko. waaw oui comme suñu baax mooy alxansa
waaw. non moom macha allah kooku tamit jàppale si xala karinte ga. non même sax ci musabaqaat après. waaw yu bëri moo daan fan jawaayis. parce que suñu xoolee sama xalqa bu njëkk a def si barnaamij bi amoon xayaati barnaamij si yàlla boobu. waaw moom moo nekkoon sama premier invité. te macha allah moom wax na fa lu yéeme. xalqa yi yooyu ko moom daal di si xayaati. kooku moom macha allah te nag bi nga ñëwee tamit ñu ngi nii parce que xalqa xamuta aabi bu mu jàllee. li ma si neex si mawaasim après yu bi laaw nag ñoom tax bi mawaasim. saxeex. ñoom tax ji. amoon na benn fàttali boo xam ne nag. balaa respect oxlaa di ñëw nag xaw na pause bu raa. waaw xaw a yàgg tuuti. yàgg na lool. corona bi sax moo tax ñu gënoon amaat. bi ñu ñëwaatee moo tax. sama respect oxlaa ci laaj ci kii bi la woon. ci corona bi waaw parce que ni ñu tëjee kaas pare génne respect oxlaa. parce que boobu fekk na gars yi amoon nañ ko boobu. su boobu bi mën a sama Fadil Mamoun Diop moom. aywa jëmee chargé la. moo teel a amoon na choix nekkoon sama jiw amee. mu bëri ku mel ni Ramadan. waaw Mouhamed Amin Diop. kooku mooy Achairu Amin. mais même docteur Mouhamed Niang. yaa te loolu dafa jaar. moo ñu ko jàllale fële. bëri na wala tamit bokkoon na ci ki tax ma gën a delluwaatoon si mois bi jamono kii bi ñu paree si respect boo xam ne xaw nañu ko dans scénario. waaw. As-Sayyidatu Kubra mu ngi xarit Wage te mu nekk Gambie. Khadija Wage. man dama doon ñëw mu la si mu la si toog di soxla yaakaar indi moo leen mu ne sa ko sama du wax parce que foolee bi ñu wax ci àllu jàng amoon nañu bëri fekkoon na amoon na tey mooy doomu Cheikh bi xam ne waaw Khadija dikka yaa ñëwaat de Jamila maanaam man sama xarit ba dem ba nekk mois boo xamante ne dafa ci kii Moustapha bi moo ci doon taxaw parce que bi nga bëri comme kii nii borom kii nu turay waay benn taxa waaw nekkoon dafa jaaraat boobu tamit xamee tamit yaa ngi fàttaliku Sayyidatul Islam borom kii borom émission yi neex journal yi neex ak kii revue de presse wala fi neex waaw ñu ñëw ñu ko sama benn studio bi dañu waat sama tubaab. waaw vraiment waaw ñu ngi leen di woowaat. waaw bañ ñu woowaat parce que ñu vraiment loolu gis ak ñu ci bu ñu xamante ne fàtte nañ leen. Caaroy tey borom alkitab. kooku moom la jël Faa moom sa daa yàlla ñëw. ak Mouhanis Ibrahima Sow moom tamit sa daa yàlla ñëw. ak kii. wante sa daa yàlla mooy moo si boo xamante ne. Caaroy ki ñëw respect parce que moom am na fi ñaari banaan taxadil qira yaakaar naa loolu respect oxra woon. ci sa daa yàlla moom. sa daa yàlla moom. léegi beneen bi nag alkitab am na wax alkitab kese la. sa daa yàlla soo xoolee amul ñaari sa daa yàlla ko ak ñaari mawsi. ñaari barnaamij ci parce que Ramadan bi ne nekkoon beneen barnaamij xaas. waaw barnaamij xaas. xam naa ak yooyu nag dañoo fàttali ne waa Alxuraan Ousmane Bousso. ndeysaan maa ngi jaaroon. Jamil. mais nga taal loolu bi ginnaaw ni du bokk ci vidéo. parce que nekkul est-ce que tekkeewul dañuy teg bara yi. ñu toog rek moom. Jamil léegi fi ñu ñëwee nag ci Sada Yàlla. waaw Sada Yàlla ñaxoon na trop nag. wala tey daal mën naa lekk rajo bi mooy yàqu na ko moom. bay na xaf wi ma xaf wa tey. oh Ndiou. Achai moom tamit wàllu am na ku ñu fàtte nag sama bi. Jibril. dana yàqu ma xëy na. Jibril. ak Cheikh Mbala lay. ak bëgg majmua bi gis nga bu ma ko envoyé dara ni ku xaaral ba kaaw dem c'est-à-dire que partage moom chaque jour. kooku min na foog min na. vraiment macha allah. pourtant majmua bi am na ay masaay bëri na kii bi nag. non ñoom dañuy toppatoo di kii. waaw wax dëgg moo tax nag majmua bi nekk man da ngay naa sàppal majmua nekk man maa ko moom wala kat yi moo ko. non majmua bi. dafa bare rek ku ñëwal. comment compter apport bi sa mbokk loolu rek. ku ñëw dugg ma sax carte bu baax loolu la. sa idée bu rafet. peut-être bul génn ci. yaa ngi fàttaliku Cheikh Alkanas. bi mu naan da ngaa wax gars yi mu mën a ko Alkanas de. Alkanas. ñu wala gars yi ma mel. non mooy Alkanas de man dama ñu fàttaliku Alkanas. Alkanas. waaw Alkanas nag pale ngay ñaangaay fay kan. non boo teel a am intérêt ba pare mu déglu majmua. boo wane ne xam nga problème moo nekkoon nag mooy majmua bi bu ngeen may 256 millions nga may si majmua. waaw sax 256 audio. sax 256 audio yooyu noonu. dafa doon dañuy bëgg a bokk demoon nañu sax ba di xalaatu bi dañu majmua. waaw sax dafa naan ñoom ñu ko fa. waaw mais am ñoo xam ne dañuy bëgg dugg am ñoo xam ne ñu ngi si majmua bi nelaw yeewuñu. waaw ñu ko ñu bind ñu suba kàmm bi bind dara. ah dama laa c'est parce que rek seen kan si ñëw palal. da nga am ñoo balal les gens bis njëla suuf tamit nag. waaw waaw dama amul problème jamono nag dama. bil mu naa sama ko bi may ko fi ñu ubbiwaat nii am ñuy dugg
am na ñoo xam ne ñoom te kan su fa la ñoom kan su. kan la sëñ bi ko démarrer. ñi fa amoon yaakaar ci la sonn. ah dafa si ñoom rek. non comme waxtaan bi yaakaar nga lim mun na ko. si ñoom rek parce que boo ñëwee da nga si groupe nit ñi di waxtaan di kii di dugal ay kii nangam sangam yow boo ko wër nekk si nga toog rek maanaam yow mu stabilité la. waaw loolu am na. da ngay nekk nag ngay produire frontière ci wàllu style boole ñaari xarit bi daal. waaw loolu tamit day am solo. voilà. maanaam saa yu gën a neex na war nga wax sama jumaa bi ne. waaw gën a neex na. mooy daal. mooy il faut ndelo jukkoon nag ak mar atul xadidiyya. waaw bu doy waar noonu taxawoon nag jàmbaale doon al matbax. al matbax togg ya. il faut que ñu waat togg ya tamit. waaw saa ci baax. yow yaa ngi tax xarit seen kaay bi. waaw xadidiyya Ndiaye pour sama sama yore woon. d'accord sama jumaa bi tamit. waaw ñu ngi ko ñaan jàllankoor ak Maymuna Seck. mais mun a seeg soo may seeg kàlla Alxuraan moom li ma naqari ci moom dafa ne faral di ko wante bu ñu duggee si xaaduma accident. boobu la xam nga gis nga xam ne bu léegi bàyyi mu dafa di saa yu xam naa bàyyi xam nga bàyyi moom te moom yàlla nga yàlla jiwante sa barke. ak xam ne li dem ci waa Touba waaw bëri na gis ay ñaapam. waaw ndax si ma amoon ci benn émission man dama fa am baal tudd jàpp boobu léegi. lan ci defoon na si ay jubus. ban émission Tribe moo doon yor assurance saxaar bu am na keneen avant Chouaib kooku si du yoon bi laa nekkoon. xam naa dinaa toppaat ci di xool parce que amoon na ba pendant bi donc sax ñu ne kutu bi wala fii yéen. waaw kooku tamit waa Touba macha allah ñu ma bi ci personne que on sax ñoom moom kay dama xamoon dama yaakaar yaa ngi duwaat bu baax fàttali suñu doom yi sa poto moo presque batul diin ay ñoom Mariam Cheikh ñooñu ni waa ji waxoon rek ni waa ji waxoon Cheikh bi rek ak test kii la fii mu ànd la ujjee bi moom itam ñoom non yow kay bi fi ñu màccee wàcc bu ndaw rek mooy man mii jëm ji taxaw seen kanam rek maanaam ci formation baax laa génne. docteur laa gis maanaam tey moom fu ku jàng arab na ñu toog diir bu yàgg kenn déggul xaatam laa suti waaw kenn xamul ci li mu nekk groupe bi dem ba 15 personnes moo ci defee yaa ngi fàttali xaw ma 18 personnes. waaw yaakaar naa bu ñu xaatee 6 personnes ñu commencé woon. waaw te yàgg bu ñu fa un mois. voilà. waaw ci saa ñu ngi 300 yu teg waaw loolu tamit nag ñu ngi koy fii di jëfee yu xam rek nekkoon ci ay jamono rek jamono. am yu kii ñu jaaroon ci yu bëri yoo xamante ne nekkoon nañ ci kii dem fenn kii dem fële. voilà gas ak kala duñu WhatsApp bi téléphone ku ne yaa ngi ci sa yoon di. merci loolu yëpp nag tamit nag ñu ngi doon waat parce que man ak kaddu gi saa yu ñu tase woon ñu waxtaan taxawees ba moo si bees bi sax. waaw Kunuz. Kunuz bi tudd jigéen. kii nga xam ne ñoom dina doon nga jógee. aywa naa ko sol ban kamanta. ak ba bi man nag damaa baax kalimat ak ba bu man nga ci bi gis jaamu ay kanzu yo ko ga fa ni def Kunuz bane fu ni doon nga fatti si sama fiire ko saké wa hada kanzu sahih ma fu mo di ban waaw moo tax bokkul si Kunuz quoi masha Allah man ul na nek moo si mu neex na di gis dafa ñepp ñu ko ala ko hal bon tey di bëri na préparation bëri na xaar bi loolu yëpp bëri na mais lépp pour lenn kese la benn objectif la mooy indi leen loo xam ne dafay ànd ak jaww nee na tamit fu mu nekk nii gis nga émission bi nii. waa ji mu pare ñëpp toog di wax ne di waxtaan yi ne. en tout cas Jibril daal leer bu ñu def lan. Abdou Kab wala GR la dara bu ñu def lool. Jibril moom ak sama li ma koy mooy nekk na wax ci àdduna. nit ki yéen. non ci àdduna dafa gën a toog. Jibril li ngay def mooy. maanaam Jibril bi ngay gis ci WhatsApp bi ak Jibril bi ngay gis diggantaan bokkul de. mais incha allah du siggi xool la nga xam incha allah. jàmbaar la. du siggi sax xool. bu dee kay tuuti tamit. waaw ñu ngi ñaxee nii kay amul solution de. c'est ça kay mooy ut clim. mu lay climatiser. kii caméra bu ñu yor wàllu bon en tout cas. Zikriyaat Jamila waa. waaw léegi daal du sa daal mooy. léegi balaa mi ji fi ñëw nii. balaa mi ji fi ñëw. yooyu moom. balaa mi ji ñëw man balaa mu doon may plainte waa RTS waa ñoom dañoo sàcc quoi. dinaa sàcc. waaw dinaa sàcc parce que sama élément bu ne taxaw macha allah mu jaay. waaw. ñu jël sama barnaam. waa APS jël Massamba. waaw. ak tamit waa Pastef jël alkajo yi tamit. ñu ngi fàtte rek. waaw alkajo yi moom mooy nii. waaw alkajo yi moom ñëpp dañu leen jël daal. waaw nañu xam ne ñun suñu soxlaa leen dañuy ñàkk. ndax kii. waaw. ok. waaw. moom si gis naa. waaw gars yi pour ñu gisee lii xam dañuy waaj ne mooy bu indi dacha boo xamante ne. Kunuz. waxaatu bi dacha.
يلا مع السلامة. Yalla.